te yàlla dafa dogal ni dama may rakk am ay xarit am di jàmm ay doomi jàmbur yoo xamante ni yàlla dogal na ci man la ñuy amee seen wërsëg gannaaw yàlla. Alors sur ce maam ku ma bokkal ndey ak baay ñu koy wax Seydina Alioune Seck doon footballeur bu mag am contrat ca Italie ñëw vacances li may wax ci nguuru Macky Sall la maa ngi koy nuyu je le respecte comme papa ñu ne ko kirtib convoqué ko mu dem directement 100 mètres 15 jours après baal ñu dañu laa jaawale Papa Thione kaawam duma ci dugg balaa yàlla di ko jël yoon setal na ko alhamdulilah mais man Wally Ballago Seck sama carrière yëpp sama àdduna yëpp dama ko wékk ci yàlla wóolu ko lool nag muy sama xarit ma gëm ko am yaay ju jàmbaar je me rappelle ndeysaan sama yaay